alhamdulillah dem doon nan murid yu dëggal luy dal ko ànd ak borom Tuuba la gën a nu dal alhamdulillah dem doon nan murid yu dëggal luy dal ko ànd ak borom Tuuba la gën a nu dal bismil xaddiimi barkeb ku tedd ki alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawit nawalil wali fatahta baaba sukri fi zahri safar tayibta nafsi duna durrin aw safar subhana man liya tajalla fi safar sannata jay sasin wa xibtu sa safar barkeb ku tedd ki noo ngi nuyuwaat bu baax a baax te ziaroot bu baax a baax waa daara ëttu waxtaane aji màgg ji di safoo murid yëpp nag di leen ndokkeel ci talaata yi Sidi Ibrahima Fall Abou Rijaalullah te it di leen ci jox seen yéeguwaay di leen ci jox seen àgguwaay ak seen yéeguwaay bi nu amee ci maam Cheikh Ibra Babul Murid wal Muridaati Kanzul Maqaamaat di yaaw tariqa di fas yéene feeñal sunu yéene ci ab liggéeyam moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Murid mu mel ne talaata bu jot danañu dundal sunu ruux yi ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin wala bis yëpp sax waaye talaata la cee raw te talaata Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin waxoon ne talaata képp ku ko talkat man Ibrahima Fall maa tax te la waral wax jooje muy ku baax ki moo woolu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin ba mu ñëw mu nekk Ibra Fall gaawu ak talaata dañoo def jëmm ñëw ci man Sëñ Tuubaa mooy moom lépp bis yi yëpp yàlla ko sàkk yàlla mi ko sàkk doo jox Sëñ Tuubaa moo tax ngay dégg mu naan moo tax ngay dégg muy wax naan lu mel ne yawmal jumuhati liya yawmal xamiisi liya yawmal arbaa i liya dégg nga yawma sulasaa liya da nga koy dégg mu koy wax ba ci biir weer da ngay dégg danaan rabihul awal liya rabihu saani liya maam weere sax da ngay dégg mu ne nangam maa ko moom nee na jëmmi talaata ak gaaw nag def jëmm nee na ñëw gi Sëñ Tuubaa sëriñ bi daal di wax ne man maa féetewoo gaaw moom aji mag ji talaata itam ñu gaafaloon ko lool Cheikh Ibra Fall féetewoo ko nga xam ne ca la waxee daal ne képp ku ko talati nag Ibra Fall moo tax ndax luñ ci masaa def daw di yegg mujj gi nag ñu gaaxal ko Cheikh Ibra Fall féetewoo ko moo tax talaata saa su dikkatee xel yëpp dem ci maam Cheikh ñu koy waxtaanee loolu ko waral waaye Cheikh Ibra Fall maanaam mooy kan mooy Cheikh Ibra day mel ne li ñu koy waxtaanee bari na lool muy li ñuy waxtaan ci maam Cheikh Ibra maanaam bari na te itam ñi bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin bari na ñi ko sopp bari na lool waaw ñi koy safoo bari na lool waaye li néew mooy ku roy Cheikh Ibra maanaam roy maam Cheikh Ibrahima Fall ca pas-pasam ba ak roy maam Cheikh Ibrahima Fall ca taalubeem ga ak roy maam Cheikh Ibrahima Fall ca bëggam ga borom Tuubaa loolu moo jafe lool day mel ne dëggi waxtaan wi wala dëggi waxtaan yi ñuy def ci moom la mu war a jur mooy ñu roy ko ci pas-pas roy ko ci bëgg ci sëriñ bi waaye roy ko ci ak taaru bi waaw lu ko indi woon jamono mooy wan ñu nu ñuy jariñoo ci aji màgg ji loolu moo ko indi woon léegi nag li fekk jëriñoo gun rek day mel ne royoo gunu ko mooy day mel ne tànkam ñu topp gunu ko te roy Cheikh Ibra mooy roy ko te nam daan jëfe waxuma nag ñu mel ne moom de loolu moom ñëpp xam na ne faat na dama ni ñu roy ko ca aw doxinam mooy lan mooy ca taalu bi su ma nee roy ko ca taalu bi mooy ñu jéem a xool Cheikh Ibra Fall fa mu jaaroon maanaam ñu fay jéem a xeeñcu ndax moo ko indi woon ndax sëñ bi daa wax ne murit saadiq li koy maye mooy bëgg ma lool jàng sama xasiida yi ak roy Ibra Fall loolu mooy may murid saadix bëgg sëriñ bi
te bëgg sëriñ bi soo ko defee mooy da ngay roy maam Cheikh Ibra ndax bëgg ko maam Cheikh Ibra Fall moo ko njëkk a bëgg nu ko kenn mësta bëgg kon soo ko bëggee day mel ne yaa ngi koy roy jàng xasida yi ak roy Ibra Fall kon maam Cheikh Ibra Fall dañ koy roy ku baax ki dañ koy bëgg waaye nag day mel ne ba tey néew na ci ñu roy Cheikh Ibra daa jot sëkk nag nu war a jariñu maam roy maam Cheikh Ibrahima Fall nii Baabul Muridiin mu mel ne nag waxtu wu jot day mel ne ñoo ngi dégg na ñu naan nañ roy maam Cheikh Ibra nañ roy maam Cheikh Ibra am na koo xam ne lay question mooy waaw lan mooy roy maam Cheikh Ibra lan mooy roy maam Cheikh Ibra noo ko royee baax na waaye daa am lu ci gën am na ci ñoo xam ne tam lañ jàppe ak roy maam Cheikh Ibra Fall mooy njañ maam muy sëqal kawar baax na lool ndax ku la gis sam xel dem ci Baay Faal amul lu gën noonu am ci ñoo xam ne itam lu mel ne takk ay ndombay baat wala yu ko nuru lañ jàppe roy maam Cheikh Ibra ak a baax ndax ku la gis xelam dem ci ak Baay Faal amul lu gën noonu am ci ñoo xam ne itam lu mel ne sol am jaxas ba loolu lañ jàpp ne mooy roy maam Cheikh Ibra baax na lool ndax ku la gis xelam dana dem ci maam Cheikh te loolu amul lu ko gën lu baax la waaye yooyu yëpp soo ko dajalee nag daa am loo xam ne mooy sa njariñ yow te moo gën yooyu yee baax na de waaye daa am lu ko gën mooy roy ko ci acteur bi ndax bis boo ko royee ci acteur bi boole ca yee day mat waaye donte yaa ngi ca yee lu mu baax te royee ko ci acteur bi day des te maam Cheikh Ibrahima Fall wax na ne lu dul acteur bi aggut daan ne doom xawuma ba xam bari taalibe dëgg bari ay taalibe maanaam bari mbooloo mu ne doom xawma ba xam bari taalibe dana jëriñ ci bàmmeel am déet waaye xam naa ne day man Ibra Fall am ak taalibe dana jëriñ ca bàmmeel daan ne sax lu dul ak taalibe mënta jëriñ ci bàmmeel Cheikh Ibra wax loolu ku baax ki daal koy feeru daan ni ëllëg yow mën a xiyaam day war waaye woo mën a war ak ci lu mën a doon ku baax ki nee na dana dem ba fi barab mu ne la cëpp ne na fii laa mën a yem daan ne waaye ba mu des ak taalibe bi daan ne ak taalibe bi dong mooy yegg kon képp ku bëgg a yegg da ngay war ci ak taalibe bi moom ku baax bi teg ci ne yéeg naa ci yegg waaye yëg gën a kawe di xool maqaama mu ma fa jël indil leen waaye wër naa war gisuma fa lu fa ëpp ak taalibe bi moo tax ma gàdd ak taalibe bi indil leen kon Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin suñu koy roy ci ak taalibe bi lañ ko léegi rek am na koo xam ne moom lan mooy question mooy waaw gannaaw xam nañu lan mooy roy maam Cheikh Ibra mooy ak taalibe bi waaw lan mooy ak taalibe bi kooku question mooy lan mooy ak taalibe bi ndax mbir kat bala nga ko mën a jëf faw nga xam ko xam gi nga koy xam mooy tax nga mën koo jëf yàlla sax daa wax ne taxrifuuni xabla an taabuduuni xam leen ma njëkk ngeen ma jàmm ndeke kon ak taalibe bi moom du lu ne xam moom waaye mënees na cee wax aslëf ndax sëriñ Baara Jenn laaj na ko maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin ne ko waaw Fall lan mooy ak taalibe bi Cheikh Ibrahima ne ko Baara Jenn ak taalibe bi amut sart dégg nga ak taalibe bi amut sart sëñ Modou Aminta Fall mu nii nga xam ne nun yaakaar naa ñëpp xam nañ ko fu nu tudd ak taalibe bi xel yëpp dem ci moom te it nit sax daal mënta wax ci ak taalibe bi te tuddoo sëñ Modou Aminta wax na ne doom sàkku jigéen ak taalibe bi sàkku jigéen ak taalibe bi te ak taalibe bi Cheikh Ibrahima Fall la ko jàngale daan ni ak taalibe bi rek dañ koy wut di ko wut am ko ne ko ku ko am nag mu ne képp koo xam ne jàpp nga ne am nga ak taalibe bis boobee te nga ñàkk ak taalibe dégg nga ak taalibe lu ñuy sàkku la mooy ak talaba ak lu ñuy sàkku rek la waaye sëñ Modou Aminta day nee na képp koo xam ne dem nga ba jàpp ne am nga ko bis boobee nga jàpp ne am nga ko te nga ñàkk ak taalibe sëñ Modou Aminta Fall tekke ne ak taalibe képp koo xam ne rëyoo bis bu set nga dolli ko ci ak taalibe ndax ak taalibe mooy téere bopp amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem te Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin indi ko jàngale ko waaye li ma wax léegi question yi mooy lan mooy ak taalibe maam Cheikh Ibra
mi nga xam ne mooy baabul muridin wal muridaat mooy buntub murid yu góor ñi mooy buntub murid yu jigéen ñi mooy baabul muridina wal muridaati maam Cheikh Ibra mooy làmp waaye làmpul muridina ba tey mën ngaa wax ne maam Cheikh Ibra baabul muridina wal muridaat maam Cheikh Ibra làmpul muridina wal muridaat moo tax sëñ Fadilu Mbàkke waxoon ne bu dul ko nag Cheikh Ibra Fall naat gi raw naat gi rëcc bu dul ko nag Cheikh Ibra c'est alxaaji Mouhamadul Fadal ne naat gi rëcc xam nga luy naat gi mooy ak taalibe waaye Cheikh Ibra tax naat gi rëccut lan moo tax naat gi rëccut mooy moo ko indi jàngal ko jàngale ko ne nii la ñuy jariñoo ci sëñ bi lii mooy ak taalibe te ak taalibe mooy murit saadiq Baay Faal mooy murit saadiq mooy murit bu noppi teg ca saadiq mooy murit bu dëggal ci ak muritam moo tax sifaatu saadiqil la wax murit yi bixtisaar arbaxatun nasamtuha xaw faxtiraar ak taalibe bi laa lay wax as-sidqu fi mahabbati moo njëkk ci buntub taalibe bi mooy dëggal ci bëgg borom Tuuba dëggal ci bëgg borom Tuuba mooy njëkk ci ak taalibe bi ndax sa taalibe bi daa mënta tàmbali lu dul ne bëggoo sëriñ bi dëggal ci bëgg sëriñ bi waxut nii rek maam bëgg gi day maam day nekk bëgg gu dëgg as-sidqu fi mahabba maanaam bëgg ko ba mu gënal la sa lépp gënal la ñépp point boobu di bëgg sëriñ bi te muy dëgg ñépp xam na ne képp ku koy defati ci maam Cheikh Ibra nga ko gisee sëñ Moussa Ka wax loolu sëñ Moussa Ka moo ne yow Ibra Fall yaa njëkk a jébbal la sa xol te maam Cheikh Ibra ba muy ñëw kër ku baax ki Mbàkke Kajoor fekk na fa ñeen fukki murit wala fekk na fa ñeen fukk ci ñoo xam ne danoo jaayante ak sëriñ bi da ngay dégg sëñ Adama Gueye sëñ Ibrahima Sarr Njaañ sëñ Dame Abdourahmane Lo fa leen fekk ba man ñeen fukk maam Cheikh Ibra lan moo tax kon sëñ Moussa Ka joxar bi ne ko yow Cheikh Ibra bu dee jébbale sa xol te muy dëgg muy asidqu fi mahabba nga xam ne moo njëkk ci sarti murit sadiq nga xam ne ku ko amagut doo départ nga xam ne départ bi bu fekk woon oto la première bi ngay dugal mooy bëgg sëñ bi te mooy jébbulu rek waaw mooy jébbulu moo tax dégg nga yaa njëkk a jébbale sa xol ab xol mooy jébbulu ay cër du jébbulu xol ay jébbulu ab xol mooy jébbulu te ab xol fu mu jébbulu du fa bàyyi waale cër ya ndax xol ba la ca nekk bu dee dëgg la cër yi moom la ñuy jëf ab xol moom la ca nekk bu dee dëgg la rek la ca xol ba loolu la cër yi jëf mooy bitéel bi rek bitéel bu ci nekk la mu def la saañ bi di xeeñ Cheikh Ibra nag sëñ Moussa Ka moo ne ko yow Ibra Fall yaa njëkk a jébbale sa xol bu dee bëgg sëriñ bi te muy dëgg yaa ko njëkk a def yaa njëkk a jébbale sa xol la ko wax kon képp ku ko defati ci moom nga ko roye kon kay loolu moo cay baabul murit kon loola moo cay buntu bépp murit suñ naan baabul murit du benn buntu rek lépp lu lay may ak taalibe nga mën caa jaar Cheikh Ibra ko njëkk a def ba képp ku ko defete ci moom nga ko roye kon mooy sa buntu waaye baabu du buntu nii rek boo xam ne dañ cay jaar di jàll di mooy li sëriñ bi woote ki koy njëkkee def ki ci man te Cheikh Ibra sëñ Moussa Ka ne ko yaa njëkk a jébbale sa xol waa léegi ñam fa fekkoon nag fekkoon nga gaayay xor-xoral muy di sikk sàkka ñi lay setal ñi lay taqal yaa wane ngir mi ñuy doxe ñi la bëgg ak ñi la bañ ñëpp yaa wane ngir mi nga xam ne moom la ñu jariñoo ci sëriñ bi kon ba tey foofa
moo fay buntu bépp murit bu góor moo fay buntu bépp murit bu jigéen bu jëm ci yoon kon bëgg moom ci sëñ bi kenn ku ci jot xetuk maam Cheikh ba amut waxuma laa di seen pëndam moom man gi mu ci man ñëpp ak wane gi mu ko wane moo tax mu doon ci buntu képp ku ko defati te képp koo xam ne bëggati nga sëñ bi noo ko mën a bëggee nu degere ba toll maam Cheikh bi am na ca ndax mbir mu nekk ka koy njëkk a feeñal képp ku ci jariñu dana ca kooka dana ci am te loolu ñi nga xam ne jàng nañ mbirum àddina sax xam nañ loolu am na ci koo xam ne tey fi mu ne litre pétrole bu ne am na ci dara am na ci koo xam ne nangam ak nangam te kenn ku ci nekk itam danga caa wane dara moo tax nga am ca dara képp ku ci am nga am ca maam Cheikh Ibrahima képp ku bëgg borom Tuubaa te bëgg ga di dëgg moom am na ca wàll ndax lan moo jàngale loola bëgg loolu nag moo ko yóbbee nga dégg mu naan doom turu sëñ Bàmba ci nopp nañ déglu wax ci yooyee dañ cee war a roy maam Cheikh Ibrahima waxuma dañ cee war a mel ne moom de dañ ko cee war a roy laa wax ndax kenn du mel ne moom waaye roy ko dana tax a jiitu sag maas moo daan wax naan turu sëñ Bàmba ci nopp maam Cheikh Ibrahima nee na moo dàq lem ci gimiñ loolu ak bëgg la ak bàyyi xel la léegi loolu nag nun ci royee maam Cheikh Ibrahima kon nun mooy fu nu déggati turu aji màgg ji su fekkee ñi ngi roy maam Cheikh Ibrahima laa wax de fu nu ko déggatee war naa am nu mu def ci sunu xol nu yëg ko képp ku koy tuddati nga xool ca la nga koy tudd lu mu doon nga xam ne tur wu màgg a ngi nii te moom fu mu mësaa dégg tur wi maam Cheikh Ibrahima nee na turu sëñ Bàmba bànneex ñaareelu ko nee na sangu farata képp moo ca waroon góor foofal àgg moom ci bëgg sëñ bi ba aw turam fu mu ko déggee mu neex ci moom dàqalu ko wépp neexit ndax est-ce que kon kenn ci noonu mi ngi jéem a roy maam Cheikh Ibrahima ci wàllu woowu waa wala déet mooy tudd ku baax ki mel ne tuddoo ko maa mel ne dangaa tudd sa baay wala dangaa tudd baay jàmbur wala tudd ku baax ki di maam da ci teg leneen lu bokkut ak lu mu war a àndal wala di ko tudd ci loo ko war a tudd képp ko koy def rek yow tàmbaleegoo roy maam Cheikh Ibrahima donte yaa ngi koy wax waaye jëfagoo ko waaye kuy roy maam Cheikh Ibrahima dëgg foo ko fekk turu aji màgg ji dana ko waggar woo xam ne da ngay xam ne kii ku bëgg maam Cheikh Ibrahima ba àgg ci di ko roy moo tax kon képp koo xam ne bëgg ngaa roy maam Cheikh Ibrahima te tàmbalee goo waggar turu aji màgg ji maanaam di xool ci fa nga koy tudd ak na nga koy tudde te saa soo ko tuddee nga yëg ne tudd nga ko mu am nu mu def ci say cër ak ci sa xol su ko keneen tuddee itam nga mën a xam ne kii mu tudd bokkut ak ku fi mas a jaar tur yi mu tudd ba nga xëyee ba tey tur yi mu tudd moo dàq ci tur yi ngir waaye loolu doo ko xam ne say cër mooy yëg ne tudd na tur woowu doole ji foo ko takk weesu na ko maam Cheikh Ibrahima noonu la meloon ci bëgg Sëñ Tuubaa loolu nag murit bu ci ne da cee war a tàmbalee di roy maam Cheikh Ibrahima ndax ba mu koy wax waxu ko ngir di wanewu waxu ko ngir di naan maa ko bëgg waaye da koo wane wax ko ngir ne dañu ko caa war a roy ndax wax na ne doom lu ngeen gis ma jëf ko ci kër Sëñ Bàmba baa ma wax ko ci kër Sëñ Bàmba baa ma wax ko ci sama diggante Sëñ Bàmba doom doon war a topp la nu war a roy la man Ibra Fall du ma jëf baa ma wax loo xam ne du njariñ daan ne lépp lu ma jëf njariñ la lépp lu ma wax njariñ la lu nu war a jariñ bëggam googu mu àgg ci moom maam Cheikh Ibra lu mu gis baa ku mu gis mu bokk ci sëriñ bi mu waggar la jox la wàccuwaay màggal la ngir lan yow kat yaay ki nga xam ne sangam ba mu bëgg ba jeex ci moom takk yow moom yi yaa ko gën a jege ci wàllu saaxir ba tax bëgg na ko bëgg gu toll ne loo gën a jege mu bëggaale la loolu ak bëgg la loolu lay wolof di wax naan képp ku bëgg ginaar da ngay bëggaaree cuuj ya maam Cheikh nag daa bëgg sëñ bi bëgg ba lu tax ci sëñ bi sax mu bëggaale la te itam du am ci yow sago ñun itam dañ koo cee war a roy
maanaam bëgg sëriñ bi ba lu taqati ci sëriñ bi ñu bëgg ko ngir sëriñ bi maam duñ ko bëgg. li tax mu man loolu moom maam Cheikh Ibra mooy bëgg gi mu bëgg borom Tuubaa day dëgg ba tax mbiram mépp da koo waggar, mbiram mépp da koo war maal, mbiram mépp da koo kennal wéetal ko. àgg na ci bëgg sëñ bi déglul de bëgg ko ba ku mujj gis sëñ bi sax soo ñëwee yaay ab sëriñam. maam Cheikh Ibra daa bëgg sëñ bi bëgg ba fi nekk ku ko mujj gis sëñ bi soo ñëwee dalay aj teg la ca kaw ne yaa ma mujj gis sama sang ba yaa ma mujj gis sama sang ba sëñ Bamba. ngir lan bëgg gi mu ko bëgg fi ne moom xoolut jëmm ji de moom sëñ Tuubaa lay xool ci jëmmam ji. moo tax mu ne doom képp ku gis sëñ Bamba nee na su ma nee na jàkk li may xamal ne gis nga ko nee na ci sa ñaari péri bët yi laa koy xame ndax kat doom képp ku gis sëñ Bamba dana taxaw ci sa ñaari bët yi ñeent fukki fan te man Ibra Fall danaa ko gis. ak bëgg la képp ku gis sëñ Bamba Cheikh Ibra Fall nee dana def ci sa bët yi taxaw ci ñeent fukki fan yoo xam ne saa su ma la xoolee damay gis sëñ Bamba ci sa bët yi kenn du kooku. moo tax Cheikh Ibra bëgg na sëñ bi bëgg gu toll ne ku baax ke su ko masaa daan yeesuloo maanaam naa ko Ibra Fall damaa bëgg nga yeesalal ma néeg bi fi mu daan bind kees yi. mag ñi suñ ko masaa daan yeesal rek dañuy bale lépp rek buub sànni waaye keroog ba ku baax ki woowee Cheikh Ibra ba mu ñëw mu ne ko Ibra Fall yeesalal ma néeg bi dana sëñ Bamba xanaa dama bëgg dimbali waaye sëñ Bamba kay su dara tëqut sëñ Bamba sa dara tëqut moom la sëñ Bay Jaxate wax naan yaa set weles mosulaa dox sax fu taq lu bon setal na ngir yàlla ñun ñii taq bay tuubi defoo lu bon mosulaa def benn bis lu warul te waa judul yow def na lëf lu muy tuubi. waaye xoolal Cheikh Ibra bëgg gi mu bëgg sëñ bi tax na su yeesal néeg bi déglu li ma lay wax de maanaam yi nga xam ne ay gunóor la ñuy doon ak yu mel noonu maam Cheikh Ibra sax du ko bale baa mu leen di rey baa mu leen di génne néeg bi déedéet da koy jël sóob ko cim ndox su ko sóobee cim ndox seppi leen bàyyi leen ñu dem yi ci mën a dem mu jël ndox ma naan ko daan ne gunóor sëñ Bamba yi ak mbuur sëñ Bamba yi doom nii lañu war a def nii rekk lañu war a def. xoolal loolu nga xam ne bagage yi nga xam ne mooy saatu yi nga xam ne ku baax da ko daan sottee ba mujj gi mu diib mu lem ko teg noonu ak suy bind daaji morso yi mu koy fompa di ko teg ak sottiti xërima yi dégg nga yooyu yëpp da koy jël moom dajale ko fonk ko lool def ko ay cëwri di ko takk am ci yoo xam ne képp koo xam ne ñëw na ci moom yooyee la jox saafara muy saafara na sëñ Bamba lu jóge ci néegam barkeelu la lu jóge ci barabam rek barkeelu la waaye amulu taq déggal Cheikh Ibra ndax kon jotut sëkk nu delloo si waat sunu xel ci fas yéene tàmbali nag roy maam Cheikh Ibra te muy dëgg nga xam ne ci foofu la nekk ci ak bëgg. gis naa léegi am ko bind ne lan mooy ak taalibe ci laa nekk ak taalibe du lu nu mën a jeexal danga naan mbir sàngam ci ak taalibe la bokk waaye ne lii mooy ak taalibe loola ku dut sëñ Tuubaa mi indi taalibe bi xamu ko. moo tax Cheikh Ibra Fall wax ko sëñ Baara Jël wax naa ko léegi amul sart njàngale moo xam ne amul wàcc loolu la wax moom. moo tax am na ku ñëw ci sëriñ bi ne ko Mbàkke lan mooy ak taalibe mu ne ko neexutoo wax nit lu ñuy def ci nit la ndax bàyyil sa boroom te jàpp ma du lu ñuy maanaam lu ñuy wax nit. moo tax saa su ma saa wax kenn ne ko waxal li nga bëgg ne tuut mu ne ko fasal ak taalibe sëñ Mortalla Fall ba muy yëkkati xës dëgg jaari batal maraaxib fii aajilin ka xaajilin li raqib ba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam teewlu ko ba mu jeex mu woo ko ne ko Mamar Cheikh Mor mu ñëw mu ne ko rasulillahi alayhi salaatu wasalaam kat bi ngay jàng xasida gi daa bëggoon dem waaye dane na toog ba teewlu xasida gi ba mat nee na nga wax li nga bëgg mu def ko ne ko waaye rikk waaye Mamar neel ak taalibe ndax Mamar lu ak taalibe ab saay la ko ëppale
kon lu ñuy sàkku la lu ñuy faslu la lu ñuy wut la waaye daal jaare ko ci maam Cheikh Ibra daa gën a gaaw te maam Cheikh Ibra Fall dane fàng waaye nit ñi ba tey doxagun sax jëm ca moom ngir roy ko amut wala kon bariwut néew na léegi ci bëgg sëñ bi amu cim kem kon foofa moo cay buntub góor murit bu góor moo fay buntub murit bu jigéen bëgg gi moom doo ko jeexal sëñ Abdoulaye Ndour mi nga xam ne sëñ Bay Sekk sëñ Abdoulaye Ndour mi jóge woon ca Gabon la yaakaar naa te ku baax ki gis ko jox ko lettre ba ne ko sama taalibe bi bu ñuy wax Ibra Fall xam nga ko mu ne ko waa mu ne ko soo demee joxal ma ko lettre bi boobu mi ngi tukki bi mu dégg koy wax wolof ku ñëw Abdoulaye Ndour mu ne ko ndax sama taalibe bu ñuy wax Ibra Fall mu ne ko kooku ñëpp ko xam mu ne ko lettre bii maa ko bind joxal ma ko bu fekk booba danoo gëjee dégg ku baax booba sëñ Abdoulaye Ndour ci tënk bi mu ñëwee nag ba jub Cheikh Ibra Fall bëggam sëñ Tuubaa maa ngi asidduqu fi mahabba dëgg gi mu dëggal ci bëgg sëñ bi tamit te kenn du ko ci dab àgg na ci xetu ku baax da koy xeeñ kem ne la parfum bi gën a neex ci parfum yi di la xeeñee muy bàgg na doom xetu sëñ Bamba moo may xeeñ mu ne ko Fall da nga ko namm rek waaye sëñ Bamba dem na ci tukki ba mu ne doom xetu sëñ Bamba moo may xeeñ ne tuuti si Abdoulaye Ndour dugg si mu gàttand ko doom kan mooy si man ñu daal di nuyu maam Cheikh Ibra daal koy jox lettre bi ne ko ci aji màgg ji la jóge moo la ko jox waaye maam Cheikh Ibra xoolal bëgg gi wax moom xoolal bëgg gi sëñ Tuubaa xoolutut Abdoulaye Ndour ak fan la jóge ndax ku baax laag ku bon laag yooyu moom bëgg na sëñ Tuubaa ca sëñ Tuubaa la jóge moo ko mujj a gis mu ne Abdoulaye Ndour mii yóbbu leen ma ko ci wana wi fekk am na ay bërigo yu mag yoo xam ne Cheikh Ibra amoon na ko daane def leen ci ndox ngeen sóobal ma ci Abdoulaye Ndour mii te seppil ma ko ñu jàpp Abdoulaye Ndour dugal jël xandi def ci ndox dugal ko ci biir xooj ko ci génne Abdoulaye Ndour seppi teg nee maam Cheikh ne doom jox leen ma ndox mi ñu indi ndox mi maam Cheikh sukki ñaari bëti woom daal di bàkki sëñ Bamba daal di naan ndox mi naan ci barkeelu ci daal ne bu gis sëñ Bamba nii rek lañ war a def doom kenn du ko dab waaye nan ko roy bu ci sax da ci war a àgg sax ku la mujj Tuubaa sax nga war a xam ne mooy sab sëriñ képp koo xam ne gis nga ko ngay xool ci moom sëñ Tuubaa di yëg ci moom sëñ Tuubaa dégg nga di maanaam di bànneexu ci jëmmam ji ngir jëmmi sëñ bi soo xoolee ci jëmm ji rek maanaam sa xel di jéem a jëm gi sëñ bi da nga koy jéem a xalam nga koy xool ne kii day tem sax bii ci guddi gis na sëñ bi tem maam loolu day àgg ci soppante gi ak bëggante gi day yomb waaye itam sa taalibe bi dana set gis nga xam nga ne maam Cheikh Ibra Fall aw dàllam dong du moroom Abdoulaye Ndour waaye gis nga ne Abdoulaye Ndour def na ko sëriñ ca saasa keroog addi ju bare bari la ko jox naka yow mi nga xam ne yaa ma indil lu jóge sëñ Bamba sama sànq ba ci bëgg nga xam ne bëggoon na ko sëñ Tuubaa te ne war ko ci roy est-ce que kon ñu ngi koy bàyyi xel di ko roy est-ce que bañ a des nga xam ne moo ëpp solo mooy ñàkk sago ci borom Tuubaa murit buy tuddoo maam Cheikh Ibra Fall nanga ko mën a xame mooy mu ñàkk sago ci borom Tuubaa képp koo gis mu ñàkk sago ci ku baax ki xam mën na la waat ne kuy dund borom Tuubaa la mën na la waat ne ku réy maam Cheikh Ibra la ndax maam Cheikh Ibra daa bokk ci li ma ne mooy ab murit daa sagoom wuru koo mën a am ci sëriñ bi loolu tool wax naan conscience tranquille doo wóoru ko am ci sëñ bi waroo mën a ànd ak sa conscience dangaa war a ñàkk sago ci moom ci mbiram mépp mooy xasida yi nga ñàkk ci sago turam wi nga ñàkk ci sago waxtaane ko nga ñàkk ci sago murid yi nga ñàkk ci sago dëkkam bi Tuubaa doo ci am sago borom sax amu ci woon sago jumaam ji doo ci am sago dégg nga mbiram mu ne nga ñàkk ci sago màggalam gi nga ñàkk ci sago kafeem gi dootoo ci am sago ngir sëñ bi maam Cheikh Ibra noonu lañ ko royee
muy mbirum Sëñ Tuubaa mu nekk moom maam Cheikh sago la ci amutoon sago am da ca ñàkkoon sago daa wax na ne doom Sëñ Bamba ah gaa yi gisuñu ko waaye man mi ko gis nee na fu ma ko jubee man ba sama bët dina ko jàkk sama tànk yi day damm Cheikh Ibrahima wax de tànk yi moo tax nga daan dégg ñu naan maam Cheikh Fall su ma saa jub ku baax ki rek dootul mën a dox moom daa gis sëñ bi moo tax mu ne bariwaana ku naa gis bariwaana kuy wax naa gis na sëñ Bamba te fekk booba gisu ko bariwaana ku naa dox na ci suuf si te fekk booba doxu ca bariwaana ku naa dox naan na ci ndox mi te fekk booba naanu ca ah man Ibra Fall maa gis sëñ Bamba moo tax su ma saa wax daaw ko digg mujj gi am rii rek lay dégg su noppee day laaj ku mel ne sëñ Yaaram Mbay baa sëñ Ablaay Xaar ne ko sama sang ba lu mu wax mu ne ko nee nangam ak nangam ak nangam ngir ne moom rek ko dégg ba tax nee na ko baax suy wax am rii rek lay dégg Cheikh Ibra mooy ñàkk sa ko ci Sëñ Tuubaa moom nag amul sa ko ci mbirum sëñ bi moo tax lu ma saa jógee ci sëñ bi du ci am sa ko bis maam Cheikh Ibra turu mag ma laay fàtte waaye Cheikh Ibra ko yónni mu am lu mu yenu di ko indi ci kër Sëñ Tuubaa ba mu ko indee ba yenn ko tombe ko baax ki génn ne kooku mu ne ko mën a diw mu ne ko am defal ma nangam mu dem ci yónni yëpp sëriñ bi ba ñëw ba mu ñëwee nag te na ko diw foo ne woon mu ne ko sëñ Bamba kat moo am lu ma yónni woon mu ne ko sëñ Bamba la yónni mu ne ko waaw mu ne ko yow jàll ci biir néeg ba yow kenn dootu la yónni ku sëñ Bamba yónni araam na ci keneen di ko yónni xoolal kooku xoolal googu wéetal googu ber koo bera ba ku sëñ bi yónni fi ne maam Cheikh dootu ko yónni kooka Baye Njege Jóob nee na keroog mbooleem lu ñëw ca kër ga moom lañ ko jox daan ne ndax sëñ Bamba ko yónni lu ñëw ca kër ga ci addiya daan jox leen ko ndax sëñ Bamba ko yónni kooku defatu dara maam Cheikh da koo seexal ngir ne sëñ bi ko yónni te moom maam Cheikh bu wëratu ko yónni est-ce que kon maam jotut nu bàyyiwaat xel maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin fas yéene nag tàmbalee jëf te romb wax ji ndax kat wax na ko ñu ne doom ëllëg yowmal xiyaam maa ngi xaar ban fay wax bàyyi jëf waaw ëllëg yowmal xiyaam maa ngi bàyyi ban fay wax bàyyi jëf daan ne doom wax amul njariñ de leen jëf daan ne doom wax li tax amul njariñ naa leen ko misaal ca njàngale moo ko jege ma ndax moom maam Cheikh su ma sax daan jàngale du jekki-jekki rek wax la waaye da koy jëf njàngale mi da koy jëf wan la ko réalité nga xam ne kon nii la demee mu ne doom naa leen ko wan daal am ñeen yéen damaa bëgg ngeen toog ne jàngal ma alxuraan yàlla ji téereb yàlla bi alxuraan yàlla ji damaa bëgg ngeen toog ne jàngal ma ko waxam ji rek daa neexoon Cheikh Ibrahima Fall comme or ndax lan daanaa doom damaa bëgg ngeen dugg àll bi taxanal ma te wutal ma xat danoo fas yéene yeesal sàkke ji am ñee moom def loo na leen ña ngay jàng alxuraan dama lay wax ni muy jàngale jëf yi te mi ngi jàngale daan ne wax ak jëf ni nu wute muy kii wax rek di dem ak kii jëf ñooña dem wuti matt ak taxan xat yu bari ñëw ni bëcc ñëw ne bëcc mu ne maam Cheikh Ibra Fall nag ku moom université la woon daa matale woon amul lu mu daan jéggaani lépp da amul këram lépp soo demee tey ci bagage dañ lay wan ne la lii mooy nangam bëskil mu ne doom ana sama bëskil ba ñu daal di yenu bëskil bi mooy bëskil ba nga xam ne Baye Moussa Niang koll moo ko yene woon jébbu Fall bëskil booba doom sama bëskil bi ñu yenu gis bëskil bi indi mu ne waa ana ñu doon jàng alxuraan ji déglu Cheikh Ibra ñu ne noo ngi nii de noppi ngeen ñu ne ko waaw mooy damaa bëgg li ngeen doon wax ngeen tifle ko fii ba xam lu muy peese ñëpp xool na alxuraan ak tifli alxuraan te xam naa mu ne doom damaa bëgg wax ji ngeen doon wax léegi damaa bëgg ngeen tifli ko fii ba xam lu muy peese ñu ko Fall day wax dëgg day alxuraan dañ koy jàng noonu rek waaye suñ ko tiflee du peese ne doom lu waral loolu ñu ne ko Fall kat ay wax la ay wax kat
wax la rek moom soo waxee rek day dem mënta peese mu ne ay wax kon du peese ñu ne ko déedéet mu ne ana ñu taxani woon doom ne ko ñoo ngi nii ana la ngi doon taxan ñu ne ko mi ngi nii mu ne teg leen ci baskil ba xam nuy peese teg leen ci baskil ba xam nuy peese ñuy jàppoo say yi teg muy nangami bërigo jàppoo say xaj yi teg nangami bërigo doom mi ngi nii jëf ak wax jëf moom du pees jëf du pees wax du peese su ngeen di woon baskil bii doom suba ba jant soo ngeen di wax du peese dara doom waaye ku jëf mu peese ëllëg yamal xiyaam maa ngi xaar ban fay wax bàyyi jëf kii rek lañu war a déglu Cheikh Ibra bañu des mooy worma digganteem ak ku baax ki loola moo cay buntu kum mën a doon worma képp koo nuyu sukkal ko jox ko worma xamal ne Cheikh Ibra Fall ca nga ko royee sëñ Moussa Ka wax na ko nee na ko ñoo fekk benn de yow Cheikh Ibra yaa fi xewal nuyoo di raam sëñ Moussa Ka ko wax yaa fi xewal nuyoo di raam yaanu tere wuyooti naam muy képp kun woo nga ne Mbàkke wala ñu woola nga ne jaw te muy tegtaloo jaw ma nga sukk jébbalu wala ñu woola nga ne njaay muy tegtaloo njaay ma nga sukk jébbalu képp ku ko def na nga yëg ne soo ko yëgee soo ko yëgul loo ca am Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin am na ca santas ndax moo ko wane moo tax Sëñ Musaa Ka ne ko yaa fi xewal nuyoo di raam képp koo xam ne nuyu nga ko sukk sa ñaari bëti woom su jootal ko na nga yëg ne soo ko yëgee soo ko yëgut loo ca mën a am Cheikh Ibra Fall am na ca ndax lan mooy baabul buntu booba moo la ko wan moo ko wane moo ko njëkk def moo tax mu ne ko yaa fi xewal kon yaa ko njëkk def nuyoo di raam bu dul ko nag moom dana ko xam loolu yooyu yëpp day dugg ci ak taalibe ndax loolu ku amatu taalibe mënu ko ndax ak taalibe mooy ku set wicc ci ak rëy te képp koo xam ne rëy nga doo mën a sukkal kenn doo mën a sujjóotal kenn doo mën a liggéeyal kenn doo mën a jox kenn war ma waaye nekk ci ak biir taalibe moo maa tax nga woyof te woyof nag mooy ak taalibe rek mooy ak taalibe mooy tax nga mën a sukkal gone mën a sukkal mag mën a sukkal góor mën a sukkal jigéen loolu lépp day dëkk ci biir ak taalibe Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin wal Muridaati mii nag sëñ Musaa Ka nee ko yaa fi xewal nuyoo di raam yaanu tere bu leen ko defati ku mu woote neel Mbàkke yaanu tere wuyooti naam fekkoon nga ni jàng fa maam yow ngay muridu du bexe kon loolu kon war ma jooju képp kun gis donte ñaari at sax la nu mage noonu ko jox war ma jooja ngir lan fas yéene ko royee ci maam Cheikh Ibra Baabul Muridiin képp kun gis nga bokk ci waa kër Sëñ Tuubaa ñu roy maam Cheikh Ibra Fall ca wet googa jox la wàcc waay woowa ngir lan maam doo ko def ngir doo ko def ngir seeni jëmm doo ko def ngirug baaxam baa ngirug bonam danga koy def ngir roy ci Cheikh Ibra Fall waaye ngir sàmm ci sa talu bi moo tax sëñ bi daana wax ne tuuti ci kanam koom mi dana ne gàññ xam-xam ne gàññ ay teggi ndir mër mooy ak talu bi doom su boobaa taalibe dana jafe waaye képp ku ci góorgóorlu ba am kes lëf nanga ko ñepp ki sa bëñ nga ni wax ruug seen muy fu sori doom bul nga ba ñoŋŋati di ko yóbbu ñoŋŋati nag léegi ñoo bari mooy waxkat yeeg ñi nga xam daanaka yi ni wax daa wuute gi suñ bi wax ak yépp ay ñoŋŋatikat lan daanaka dañuy yàq pas-pas dañuy ruusal ak taalibe nan moom la ñu royee maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin moo tax képp koo xam ne dangaa wax ne ab Baay Faal nga yow moom yaa wax problème bi gën a mag xam nga lu tax yaa war a gën a rafet ñëpp jikko yow mi tuddoo Baay Faal yaa war a gën a laabir ñëpp yow mi tuddoo ab Baay Faal yaa war a gën a tabe ñëpp yow mi tuddoo ab Baay Faal yaa war a gën a bëgg sëriñ bi ñëpp yow mi tuddoo ak Baay Faal yaa war a gën a am worma ñëpp yow mi tuddoo ak Baay Faal yaa war a dàq joxe ñëpp yow mi tuddoo ak Baay Faal yaa war a dàq jëfal liggéeyal ñëpp yow mi tuddoo ak Baay Faal
moo tax képp ku ne daa tàmbalee roy maam Cheikh Ibra Fall moom moo kereel boppam problème moom ndax wërta yem ak nit ñi ndax maam Cheikh Ibra Fall yëmut ak ñam fa fekkoon lan moo tax yëmun danoo yëmuti jëf ci saaxir yëmuy jëf ndax nam jëfe lan jëfewut moo tax mu am lu kin amul dégg nga yendoo liggéey fanaane rot gaa yay xaran banaa xureet ba liy ginaar nekkul kuréet yaa ko xewal daawoo doxi loolu ñun nuñ ci war a jàng suñu diggante ak maam Cheikh Ibra dégg nga yendoo liggéey fanaane rot moo tax ab Baay Faal du gaaw a sonn su ma nee Baay Faal nag waxuma ku dem rek jébbalu ndax Baay Faal moom képp ko yore maam Cheikh Ibra Fall soo ko yëgee ak soo ko yëgee ak Baay Faal nga ak Baay Faal nga mi ngi mel ne civil ak borom tëni rek ndax police bi sol tëni police la police bi sol tëni itam police la rek ñi nga xam ne dañoo dem jébbalu joxe seen bopp ca ñi sant Fall ñoom dañoo sol tëni yow mi bëgg maam Cheikh Fall de ko roy te donte sax jébbaluwoo ci ku sant Fall yow da ngaa civilu moo tax nga daan dégg ku mel ne sëñ Saliou Mbacke naan man Baay Faal la nga dégg ci ku mel ne sëñ Fadilu naan man Baay Faal la ak ñeneen ñoo xam ne Mbàkke lañ sant bëgg doon ab Baay Faal mooy ay civil lañu ndax dañuy roy Cheikh Ibra ku mel ne sëñ Abdul Karim borom Makaarim Axlaaq naan man Baay Faal la léegi maam Cheikh Ibra Fall yéen doo liggéey fanaane rot loolu ñun ñi jàng xasida moom ñoo ci war a gën a jàngatat ñoo ci war a gën a jàngatat luñ ci jànge mooy suñu jukki xasida yi ana kon nun ko war a téewe nun ko war a waggare nun ko war a jànge ndax est-ce que nun noo ngi tëju di durus xasida yi mu jaaral ñu dagg suñuy nelaw donte gëmmentu nanu di jàng xasida yi tëju ndax est-ce que ngir lan gannaaw jamono yooyee ay tool amoon ak di rooteeka bale jamono yooyu yi donte am na itam bëriwut wala su amee xel koom la wala sab sëriñ wat ay tool léegi des lépp doo ko sànk Sëñ Tuubaa moo tax mu wuutal fi xasida yi muy tool bi nga xam ne tey jii ci lañuy bay jamono yooyee baye xewoon jamono jii tool bi ñuy liggéey Sëñ Tuubaa muy xasida yi ndax kon ñu ngi ciy bay di ci yenn du ci fanaan est-ce que ke loolu question la kenn ku nekk yaa koy posé sa bopp muy xasida yi Sëñ Tuubaa yi ndax nit ñi niñ ma koy tuddale ak di ma ko woowee ndax noonu laa koy jàppe ne rat sa buntu néeg am na bis ma ko doon tàmbali waaye daa am lu ma dogoon yow rek ci sam néeg nga jàpp ba seen li yor sa jukki bu xasida fas yéene bank sa bëti oom yii di jàng xasida yi borom Tuubaa ngir borom Tuubaa nag laa wax ba faje si xotti ba ngay digg noot dégg asalaatu xayru mina nawmi te soo xëyee suba solo sa tëni dem liggéey te kenn du ko xam ci yow ndax est-ce que mi ngi am est-ce que léegi loolu nag dañ cee war a roy ci Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin nit ku nekk am xel nga yor seen xel yi lañ war a jëfandikoo te bañ a dof bañ a topp riir mi bañ a topp tell ak rajax ci te jëfandikoo sunum xel te fas yéene jëfal Sëñ Tuubaa bala noo faatu lii mooy wax ci kat waaw coow yii moom du dara jëf ji muy jëfal Sëñ Tuubaa te jaare ko ci Cheikh Ibrahima Fall mi ngi mel ne rek jaamu yàlla te jaare ko ci sunna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp kuy jaamu yàlla te jaamu yàlla googee ngay def jaare woo ko ci sunna su yonent bi yow yaa nax sa bopp waaye képp kuy liggéey Sëñ Tuubaa itam te jaare woo ko ci roy maam Cheikh Ibrahima Fall yaa lor sa bopp ndax mënta ne ndax bala ngaa jëriñu da ngaa am acteur bi te acteur bi Cheikh Ibrahima Fall ko jàngale kon faaw nga roy ko loolu ant na des mooy li mu wax ne bu ko diingat ci sam xel bu ko diingat ci sa xol mooy loo dégg ci Sëñ Tuubaa lu mu rëy rëy ñu ne sëñ bee ko wax sab xol ba mu ko sikk sakka sa xel sax bu mu ko sikk sakka kookee moo dugg ci biir murit saadiq képp koo xam ne jógagoo ci sikki sàkka mbirum sëñ bi baa luñ wax ci sëñ bi mu mel ni ëpp na ci yow ba nga bëgg koo jombale sëñ bi duggagoo ci roy Cheikh Ibra xet ga sax xéeñagu la te itam jaaragoo yoonu Baay Faal moom ndax maam Cheikh Ibra Baabul Muridiin moom luñ ma saa wax Sëñ Tuubaa daan kooku da koo xeeb doom
am na bis boo xam ne tu tànki njëriñ mooy ñi nga xam ne dañoo jébbalu ci seex si maanaam ñi nga xam ne dañoo jébbalu ci maam Thierno ñuy jébbalu ci sëñ Issa Diène kenn te yaay mooy te jamono de sëñ bi ñooña dañoo mas a toog nag di waxtaan kii kenn ku nekk di wax sa maanaam kem ni la sëb sëriñ yi dimbalee ci misaal rek te benn teel bi maam Issa Diène daan na ci Issa Diène moom de lim ma defal ak fa ma jëlee nag nangam daal maam Thierno daan na ci maam Thierno nangam ñeen nag ne nag ñooy waxtaan nag ba maam Cheikh Ibrahima Fall nag ndeke mi ngi seen ginnaaw daal di suunu ne na di leen déglu waaye ñoom xamuñu woon ne sun maam Cheikh Ibra maanaam mi ngi woon seen ginnaaw ñuy wax nag kenn ku nekk di wax waaye kun tudd Seydaan accam doom da leen di nax defalu leen dara doom da leen di nax defalu leen dara kun tudd rek mu wax loolu am ku jekki-jekki tudd ku tedd ki aji màgg ci borom Tuubaa mu jug fudd doom xajuma jotaay bi doom xajuma ci jotaay bi di tudd koo xam ne aadama mu njëkk ma bokkoo leen ko waxuma ak mii di dem di bàgg na doom xajuma ci jotaay bi tudd nga ko ngeen xamut mooy bëgg sëñ Tuubaa ba noppi yëg ko nan ko tàmbali nag di jéem a yëg-yëglu sëñ Tuubaa doo sekk sàkk sëñ bi ak mbiram doo ko jombale dara te mbir lum rëy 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 danga koy jombali ñëpp jëme ko ci sëñ Tuubaa àgg na ci woroma moom maam Cheikh Ibra ak màggal borom Tuubaa bis toog na ci kanam ko baax ki nan déglu wax ji nees tuut dënn boo bii ko daan daaneel daana koy daan ndax dënn ba am na doomam ju jigéen ju ma ne na ko faal sa dënn bi day yàlla na wér mu ne ko du wér du wér doom mu ne ko faal du wér mu ne ko dënn bii mbooleem jëfi góor yàlla yëpp fii lañ koy denc sama dënn bii lañ koy denc doom dënn boo xam ne ca la ñuy dugal ak di génne mënta wér du wér dënn boobu moo ko daaneel nag mu tudd yàlla ci kanamu ko baax ki daan ne laa ilaha illallah muy kalimatul xaq te alxuraan wax ne mooy li gën ci li ñu tudd wala sikrullahi akbar moom la tudd ci kanamu sëñ bi waaye ba mu ko tuddee ca saasa dane suñ Bàmba maa ngi koy tuub yabu ma la bay tudd yàlla fi sa kanam yabu ma la bay tudd yàlla fi sa kanam suñ Bàmba yow kenn du toog ak yow xelam di dem ci keneen ku dul yow waaye Mbàkke dama ko doon noyyee rek suñ Bàmba dama ko doon noyyee maa ngi koy tuub waaye yemu ci de daa dem këram mboolem lu fa nekk ci jur lu fa nekk ci xaalis lu fa nekk ci matériel boo xam ne yëg na ne su ko indee sëriñ bi nangu ko mu boole lépp yan ko taalibe yi ni leen yóbbu leen ko ci sëñ Bàmba nee leen ko maa ngi koy tuub nee leen ko yóbbu ma ko bay tudd yàlla ci kanam yàlla la tudd de tudd ñii de yàlla la tudd di ko tuub kooku ndax rey noonu ko kon léegi est-ce que jotut kon nu xalaataat delluwaat ci ginnaaw jàngale maam Cheikh Ibra Fall nu xool nu koy taree mooy ak taaru bi rek mët a wax gis nga ak Baay Faal du lu ñuy wax lu ñuy dund la bis boo ko dundee ñu xam ne moom nga soo ko dundee nag ñëpp naan la Baay Faal nga force nag moo tax na wax ak doom góor dëgg Cheikh Ibrahima wax góor dëgg day raw ñëpp taxaw nige ëpp doole ñëpp te du noggutoo yor ay njariñ di leen njariñ xam sikki jaam ñëpp maanu ci wax ngoog nag xam sikki jaam ñëpp ba noppi maanu ci fii waxuma la xam sikki jaam ñi waaye yow da ngay kereel sax sa mbokku murit loo xam ne defu ko ba noppi ko waxal Cheikh Ibra Fall ne nag dëgg ku yegg mais da ngay xam sikki sépp xam ne Saliou Fall moom lii mooy sikkam nii la bone nii la takk ba noppi maanu ci nan dégluwaat fa seeni roy maam Cheikh Ibra bu mel ne loolu mooy tam bi ma koy daanele mooy rek lii nga xam ne ci la ñuy soññ muy jëfal sëñ Tuubaa ci joxe sa alal te loolu moom
daanaka mooy ak Baay Faal sax nag ak Baay Faal dëgg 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 mooy jël sa alal jox def ci yoonu Sëñ Tuubaa bi loolu maam Cheikh Ibra Fall nee na mooy ak Baay Faal ak Baay Faal dana du bëgg dara te lu nga joxe ko waaye joxe ko ci Sëñ Tuubaa doom Sëñ Bamba mooy ceebu mi ku yor loo xam ne bëgguma maxe te bëgg nga mu gaaw sax ji ko ci doom lu way ji mu sax jigéen ngi Sëñ Bamba moo tax moo ëppoon alal ñëpp moom maam Cheikh Ibra ndax mbir muñ masaa woote muy liggéey Sëñ Tuubaa moo ca man ëpp ca lu mu ca joxe te bi mu fi bàyyi ko ci saahir 400 francs juróom-ñett fukki dërëm la fi bàyyi kooko kay bu nee joxe na léppam ñëpp gëm ko dégg nga Sëñ Musaa Ka wax ko joxe nga addiyey giléem yu safi ngurdu safi koom soldaar sa yaa joxe sa doom Fadilu Fall am na texe dégg nga joxe na addiyey giléem yu safi ngurdu safi koom muy xaalisum ngordu ak ay bagage yu bari waaw soldaar sa yaa joxe sa doom Fadilu Fall am nag texe soldaar soosu ña ëpp ca ña dem taalibi maam Cheikh Ibra Fall la doom ba may jur sama doom yi doomi Sëñ Bàmba yoo tax moo tax am na ci doomi maam Cheikh yi képp ñoom dañ leen juróon ñu jàngale nasaraan moo leen jàngoo tubaab daal ne dama bëgg doomi Sëñ Bàmba su bëggee wax nasaraan ñoom duñ ko jàng sama doom yi waxal leen ko ba may am sama doomi Sëñ Bàmba ya tax mas ngaa dégg ko wax loola waaye li ma bëgg muy jëfal Sëñ Tuubaa muy joxe nangoo joxe te nag joxe loxo du ko def poos du ko def ay cër du ko def ab xol mooy joxe moo tax mu ne naafiq maam Cheikh Ibrahima wax de naafiq mën na lu ne bam dese joxe ngir yàlla ndax lu tax loolu naafiq ci xol lay ne te joxe itam alal daa sax ci xol te am naafiq du mën a joxe moo tax mu ne maag Sëñ Bàmba dañoo ñëw ngir seppi naafiq yi ci lislaam moo tax Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee mu xool julli naafiq yi bari ci xool woor naafiq yi ba ëpp ci xool nag asaka aj màkk naafiq yi bari ci mu woote xitma jëfal Sëñ Tuubaa ñaqal ko ñuqil ko di ko xëddi yàlla yoon woowu la suñu Cheikh Ibra Fall woote ku ca man yow yaa mën a la wat ne yaa mën a gun ci ak taalibe bi muy joxe ci mbirum sëñ bi ndax soo ko joxee itam da lay wér ne sa bopp nga ko jox ndax da lay wér ne ki ngay jox kookee mooy borom ñimiwu ma bor dama am fay te ku ma defal loo man ma defal loo mënut ku ma defal loo mënut ma defal la loo jomm te ñun ñëpp Sëñ Tuubaa defal la noonu lu nu jomm te defalugun ko dara naan bàyyi xel wax jooju sëñ bi dane ku ma defal loo man ma defal la loo mënut ku ma defal loo mënut ma defal la loola jomm dama ne moom aji màgg ji defal na lu nu jomm noonu te ñun kenn ci noonu ku ko defal dara amut ci déedéet du kenn nag ku ko defal lu toll ne sarra asaka amu ca daa jot nag nu fas yéenee jëfal sëriñ bi tamit dëgg te bàyyi sun maanaam sun tendeef moo tax moom si maam Cheikh dama naa laaj doom lu ngeen di jébbaloo doom su ngeen di jébbaloo lu ngeen di wax Fall dañ naan jébbal naa sama bopp addina ak alaaxira loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi mu ne doom naa fekk dugg na digg war dugg na doom loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi kon yaa ngi fas yéene def lu ñuy tere doom loolu war la danga naan jébbal naa sama bopp addina ak alaaxira loo ma digal ma def ko te it doo ma séen ca la ñuy tere doo ma séen ca la ñuy tere waxuma naa di ko def nag ban naan la ba ko ay waay si nañ déglu ko Cheikh Ibrahima Fall te topp ko te roy ko bu dee lim jëf nag loola suñ koy waxtaane daa war a dolli sunu pas-pas ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji daa war a dolli sunu himma sunu yitte ci Sëñ Tuubaa daa war a dolli sunu cofeel ci sëñ bi waaye waruñu koo sax yéem rek bàyyi ko noonu rek suñu waxee lu yéeme ñu ne ciy Cheikh Ibrahima Fall mooy yéeme daal di koy bàyyi noonu duñu jariñ dañ koo war a téye nag di ko xalam waaw Cheikh jëf jure ji
ana nu ma ci mën a man nu ma ci mën a rawee sama maas nu ma ci mën a royee maam Cheikh Ibra te kenn ku nekk fa nga féete mën nga ko ñi nekk ci seen barabu liggéeykaay mën nañ faa royee maam Cheikh Ibra ñi nekk ci daara di jàng mën nañ faa royee maam Cheikh Ibra ñi nekk ci seen kër mën nañ faa royee maam Cheikh Ibra ñi nekk ci àll bi mën nañ faa royee maam Cheikh Ibra nanu ko royee nanu ko roy kese bi nga xam ne moom lay tëje nu jàngat ci ñun ñëpp kenn ku nekk sa diggante ak sëriñ bi kenn ku nekk itam xoolaat ci sa diggante ak tawlu bi waaye kenn ku nekk xool sa diggante ak sëriñ bi lam la jaral kenn ku nekk xool sa diggante ak sëriñ bi maanaam yow looy tegoo ngi sëñ bi daa am bis boo xam ne fii Daaru Salaam la ku baax ki génn wax woo maam Cheikh Ibra Fall ba mu ñëw mu ne ko Cheikh mu ne ko Ibra Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko damaa yittewoo juróom-ñaar fukki xer ay xer mooy sàkket mooy ko xam sàkket xam xer juróom-ñaar fukki xer mooy bant yi te sàkket yi maam Cheikh Ibra dugg àll Tuubaa bi boobu Tuubaa goro boobu mel gudd boobu ab àll kese la lëndëm këriis ay garab rek ay bukki ak gaynde ak jaan ak lu ne du kenn xamul maam Cheikh Ibra dugg àll bi waxtu nawet dugg àll bi ba fii nga xam ne fi la daaray kaamil ji nekk tey nga xam ne guy gu mag maanaam dimb gu mag moo fa nekkoon garabu dimb gu mag maam Cheikh Ibra ba mu doxee ba agsi foofu daal di ne doom dimb gi xer yi sëñ Bàmba bëgg mën na ko cee am daal di fës yéene nag laxasaayu nag moom dong laa wax moom maam Cheikh Ibra képp nee na foofa ñaari dënn rek lañ doon dégg muy dënnu Ibra Fall muy sekkar ca kaw ak dënnu gaynde yi ñuy xéeru ca kaw daan ni ñaari dënn yi beneen dënn ñetteelu leen kenn du Cheikh Ibra laa wax nee na booba saab dënn maay sekkar di bëmm gaynde yi nga toll foo tollu dégg seen xiiru yi ak seen yuux yi Cheikh Ibra Fall moom néegu Sëñ Bàmba jaral na ko bokkut ak ñun ñi nga xam ne su nekkee ci daane damaa sonn daal di dem fas yéene dallu ci nangam ak nangam ba noppi bëgg lu jomme bëgg lu kenn amut te mooy acteur bi bëgg li gën a jafe muy acteur bi nu bëgg ko sàkkoo ci sago maam Cheikh Ibra nee na fas yéene nag jël si mbir mi di gor maam Cheikh Ibra Fall nee asamaan si daal di xiin wu métti nee na waaye maa ngi gor nag kon képp ku nekk te ci liggéey bi sëñ bi te muy dëgg laa wax aw xiin wóorul la caa jële aw xiin ndax xiin ndigal la am yow itam ci ndigal nga ne moom su amee fu la ne ci ndigalam amal fu la ne ci ndigalu Sëñ Tuubaa yi loolu la ci fekk baax na loolu rek mooy may dara nag ak dogu ak lu ma ci fekk baax na ak jaaral na ma maam si Anta day sëñ bi waxoon na ne jaaral na maa jëm moo ko may lépp waaye amul lenn lu ma ko fay jeetina sëñ Musaa Ka naa mosani leen ko gaañi lii aw ban la man aga ubbee gunu ko junni ñay la neen mu xiin may gor Cheikh Ibrahima wax may gor ne tuuti asamaan si sóob ab taw bu métti waaye nee na taxul ma bàyyi xam naa ne taw bi ndigal la jot ci boroomam mayit ndigal laa jot ci saa boroom taw bi duma ëpp ful la moo taxit nan ko roy waaw dégg maam Cheikh nee na muy taw may gor muy taw may gor Sëñ Bamba bi ngi xer muy taw may gor nee na ba ndox mi bari goo xam ne agsi na ci li ñuy wax jumbax ci maam Cheikh Ibra ci saaxir moo ko nekk bi Baye Ibrahima Thiam moom Baye Ibrahima Thiam nee na waaye mi ngi gor te nag ndox mu toll noonu nga boole ci gor dimb gu mag googu yow rek ci àll bi te lu la nekk lu nekk fi maam Cheikh Ibra wax Baye Ibrahima Thiam ne ko day bi asamaan si melaxee jaani ñangur ji ma gis ci kaw garab gi ne dama koo séen muy wàcc di dugg ci ndox mi loolu lay kum doonoon ku dul maam yi si Cheikh Jëmm Fall mii da nga wax leneen duru ya àggale ngor ma nee na xam naa waxtu wi sax jot na waaye ma àggale ko rek maam Cheikh Ibra Fall nee na jaan ji bi mu duggee ci ndox mi damaa gor ba ci yàgg nee na mu ne cëppit sama tànk sama baaramu bëy bi Cheikh Ibra wax de waaye bayiwut nee na may gor nee na mu tollanti bopp ñaareel bi Cheikh Ibra Fall nee may gor
kooku rek kay góor nee na may gor di gor ne tuuti bàyyi daa ca am ne Cheikh Ibra Fall ne ko maam dangar ji yéeg nee na loolu ñuy wax àgg suuf muy daanu nee na mu daal di daanu moom Cheikh Ibra ci njàngale ma rek ci loola lam ci njàngale mooy ndigalul Sëñ Tuubaa dalaa war a jaral faatu rek lay jàngale waaye yooyu moom su ko soowoon du ko sax laal waxuma laa di ko jege waaye mi ngi jàngale foofu muy lu la Sëñ Tuubaa digal donte sa bakkan da caa des def ko loolu lay jàngale loolu lay jàngale loolu lay jàngale dégg nga mu daanu Baye Ibrahima Thiam nee na ndox mi bari gi mu bari tax moo puus ma maam ànd ak ndox mi di ko yóbbu ngir bari gi nee na bi mu ko yóbbu ba fii guy texe nee na guy texe ci armeel yi ku miin armeel Touba xam nga guy texe fam ne woon léegi sax daanu na nee na jëmmi guy texe moo ko téye waaye nee na li gën a doy waar mooy bi mu ne bërit bi mu xoolee guy gi daanu dimb gi daanu nee na ma ñëw tiim ko bay wut di sonn ndax sëñ bee ko yónni mu nee na mu tiim dimb gi gor ko felet ko xar ko takk ko aw say xam nga ne sakk ko aw say wu dëgër nee na ma yëkkati ko ne ko cas nee na mu dis gan nee na ma ne ko doom dangaa xamul ki ma la yónni xoolal koy wax ak mat doom xamoo ki ma la yónni sëñ Bàmba moo ma la yónni ne ko danga dem te sëñ Bàmba waaye man Ibra Fall bañu ma ci meew ma nampoon ci sama ndey Seynabu Njaay génnaat fii waaye da nga dem moom nee na Sëñ Tuubaa jaral na ko loolu waaye lu ko Sëñ Tuubaa digal moom bakkanam la ci teg waaye moom dana am moom maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin ndax kon ñi ngi koy roy ci lu ñuy jëfal Sëñ Tuubaa ndax ñi ngi koy bàyyi xel lii lu mën a xew lu ñu ci mën a fekk lu mu doy waar gannaaw Sëñ Tuubaa nii la ko bëggee luñ ci mën a fekk baax na. est-ce que kon ñu ngi koy jéem a roy nee na muy sikkar moom maam Cheikh Ibra di wër say wi di sikkar di wër say wi di sikkar di wër say wi di sikkar di wër say wi nee na ba jàkkaftaloo ko nee na say wi birangu mu ne ma xam ne pikir naa ko doom noonu la ko waxee ma xam ne pikir naa ko nee na mu ne ko sojjet say wi jug mu teg ko ca bopp ba dégg nga dëngañ nag danqaam di dukkat wuti Daaru Salaam ay loolu koo fekk di dukkat wuti Daaru Salaam dukkat wuti Daaru Salaam ba mu àggee nag ba Daaru Salaam nag daal di bëcc ci say wi waaye bi mu nee bëcc ci say wi daal tëdd ci wetu say wi moom maam Cheikh di xaran nee na fere yi mag ñi fa newoon daal di ñëw fekk ko muy xaran ñu ñëw ci ku baax ke ne ko Ibra Fall de mu ne ana Ibra Fall ñu ne ko ñëw na de waaye ma ngay xaran nag Mbàkke xam naa xaranam yooyu sedd moo ko tee faatu mag ñi loolu lañ wax loolu mooy li mu daan wax naan lu dut Ibra Fall wasin na dégg naa ko biir kër sëñ Bamba daan ne góor sax dañ ko xamee wasin waaye bu doon ko dana ko def kon danañ ma ko jiñ lu dut loolu la xam ne dégg naa ko kon dégg na fa lu ne ngir Sëñ Tuubaa loolee itam dala ci jàngal ne la soo xasee ne ci liggéey Sëñ Tuubaa bu ca faale aw xas bu ca faale aw tagg na la ndigal li ak bëgg gi rekk ñor ki lay xas ak ki lay tagg bu leen xàmmee daan ne képp koo xam ne xàmmee nga sab soppe wala nga xàmmee sab noon nee na defaroo ko booba moom nee na xàmmeewut ñi koy xas ak ñi koy ña ko jaajëf xàmmeewu ci kenn moom Sëñ Tuubaa rekk la xam moom ak lim bëgg waaye déglu Sëñ Tuubaa lam leen tontu ku xamoon Ibra Fall la muy xaran da ngeen tëdd di ko xaranle da ngeen tëdd di ko xaranle loolu la wax keroog wax ju doy waar la fa wax waaye loolu lan ca mën a jànge muy positif daana wax ne doom sëñ Bamba su diglee ndigal da ngeen di wekki seen ruu yi teg nee ba jëfe ndigalu sëñ Bamba di doom sëñ Bamba dee su ko jëfal di xaar roo di xaar bakkan di xaar des fa ba ñibbi képp koo xam ne nee na da ngay xare ji xalaata wàññi ko waat nee na doo am ndam moo tax sëñ Blaat daana wax ne képp koo xam ne sëñ Bamba jaral na la faatu nee na la tax mu jaral la faatu dañ ca jot te doo faatu moo tax mooy ñaar tey suñ doon xeex kenn ku nekk suñu mbubb kii xalaat ne daa fas yéene sol mbubbam kii xalaat ne tey la war a faatu ka xalaat ne tey la war a faatu mooy man loolu da cay jàngale pëstéefu murit kon nanu góorgóorlu kon ci roy ci maam Cheikh Ibra Fall ak bëgg ko
ndax bëgg gi bu dee dëgg faaw nu roy ko bëgg gi bu dee dëgg faaw nu roy ko bëgg gi bu dee dëgg faaw nu roy ko te bëgg gi bu dee dëgg faaw nu roy ko te bu nu ko royee faaw nu am ak tawlu bi yàlla nanu ko yàlla nanu ko defal maam Cheikh Fall mi jàngale ak tawlu bi yàlla nanu may ak tawlu bi yàlla nanu ko tiil yàlla nanu ko jariñoo yàlla nañ ci jariñi te moom lu mu téye kenn du ko ñàkk yàlla na ko defal lii nga xam ne itam noo ngi koy soññee muy wàllum carte de membre yi ak jëfal Sëñ Tuubaa ci daara ji noo ngi koy soññewaat di ko jaare ci jaayante ak maam Cheikh ak pas-pas ba kon dañuy wàcce kàddu gi di tuub nag waxtaan nag waajuñu ko moo tax itam yëg-yëg rek la yëg-yëg ku dégg waxi sax nga xam ne tëggiwut du xam-xam waaye nag yëg-yëg rek la te yëg-yëg daana wax ne doom Bàmba ji yëg-yëg la te yëg-yëg da ngay fexe ba ka koy yëgale yëgal la ko kon day mel ne ki ko war a yëgal rek moo nu ko yëgal nu koy wax moo tax kon lu ci dëng noo ngi koy tuubal Sëñ Tuubaa lu ci jub noo ngi koy sant aji màgg ji waaye boole nañ li ci jub ak li ci dëng jébbal aji màgg ji nga xam ne lépp lu mu bëgg mu jub mu jub lu mu bëgg mu dëng yàlla na boole jubal sunuy kàddu jubal sunuy mbir te jubal ci képp kum na mu jub wa aaxiru daxwaana xam ne jërëjëf